هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ñu ngi taxawoon ci aaya juróom-ñaar ci suratu Faatiri war a tàmbalee ci aaya juróom-ñett. sunu boroom ne afa man ndax koo xam ne zuyyina rafetaleef na lahu ñeel ko suu amalihi ñaawub jëfam faraahu mu gis ko xasanan muy aji rafet ndax kooku dana tolloo koo xam ne dañ koo rafetalal jëf ju rafet ñaawalal ko jëf ju ñaaw. fa inna allaha naka yàlla yudillu dana sànk man yashaa ku ko neex wa yahdi dana jubal man yashaa ku ko neex. fala tashab bu mu dem mukk yow muhammad nafsuka sa bakkan alayhim ci ñoom kéeférse xasaraatin ngir naqar. inna allaha naka yàlla alimun aji xam la bi ma yasnauna la ñuy def ñoom. sunu borom dafa wax ne ndax koo xam ne saytaane daf ko rafetalal jëfam ju ñaaw ja ba dafa gis ne jëf jooju moom dafa rafet te fekk jëf ji dafa ñaaw waaye saytaane rafetalal na ko ba mu jàpp ne lu rafet la. ndax kooku dana mel ni koo xam ne yàlla daf ko rafetalal jëf ju rafet mu nekk ca mu ñaawalal ko jëf ju ñaaw mu ba ko ndax ñaar ñooñu danañ tolloo déedéet. mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñi nga xam ne dañ laa weddi ñàkk guñ la ñàkk gëm bu mu la naqari ba ngay am naqar ci loolu wala nga koy naqarlu ba mel ni dangaa xaw a alak sa bopp ngir loolu mooy la alaka baqi nafsuka ala azari in lam yuminu bi hadal hadisi asafa. ndax yàlla mi nga xam ne mooy fay ëllëg xam na seen jëf te bu ëllëgee dana leen ko fay. wallaahu yàlla allasi mooy ki nga xam ne arsala yebal na ariyaaha ngelaw yi fa tusiir muy jéqi saxaaban niir fa suqnaahu ñu jiital niir wa ilaa baladin jëm ci dëkk mayitin boo xam ne suufam sax aji waw la fa ahyay naa ñu dundal bii ca sababu ndox mooma al ard suuf sa ba'da mawtiha gannaaw ak woom. aywa yàlla ne yàlla mooy hebal ngelaw mu jiital niir wi te niir wi ci la ndox mi nekk ba ci àgg ci dëkk boo xam ne dëkk bu beekoor la dëkk bu maral la yàlla sotti fa ndox ma ca ndox mooma ca lay saxalee gàncax suuf sa dundaat yàlla ne noonu nag may dundalaatee suuf si gannaaw bu nga woowee kasaalika noonu lay demee ànd sooru dekki it noonu lay demee. man kaana ku nekk yuridu dana mu al isata tedd nga wala al isata tiraanga fa lillaahi aji sax la ñeel yàlla al isatu tiraanga jëmmi xan lépp ne yàlla ne ku bëgg tiraanga maa ko yor loolu li muy tekki kon boo ko bëggee da nga koy ñaan yàlla waaw parce que moo ko yore def nag sabab ya waaw def sabab ya parce que ñaan dañ koy dimbale waaye di ñaan ba noppi te doo def dara sa ñaan gi du gaaw a nangu waaw waaye bu fekkee dañ la ñaanal nga xëy liggéeyi ci la ñaan nga da gën a gaaw a nangoo ñu ñaanal la nga xëy tëdd. moo tax benn sëriñ dafay wax mu ne commerçant yi ñoo gën a neex a ñaanal sëriñ si ndax ñoom boo leen ñaanalee dañuy xëy sëriñ si nag da nga leen di ñaanal ñu xëy tëdd waaw kon ñaan dañ koy dimbale boo ñaanee yàlla da nga ciy boole yëngu ilayhi ci yàlla dong yashadu lay yéeg alkalimu kàddu yi at-tayyibu way aji teey ñu ne mooy baatu laa ilaha illa allah wal amalu jëf as-saalihu jay aji baax yarfa'uhu moo koy yëkkati borom xam-xam yi uti nañ ci aaya boobu kàddu gu
teey gi ngay wax muy baatu laa ilaha illallah pour mu yéeg dem ci sunu borom jëf ju baax ja nga cay teg moo koy tax a dem waaye bu fekkee da nga wax baatu laa ilaha illallah képp te teguloo ci jëf sa kàddu googu du dem fenn ndax ngëm yàlla dafa xam ci xol bi da cee am wàll làmmeñ wi am ci wàll cër yi am ci wàll ñett yooyu nag mooy boole xante ngëm yàlla gi doo ko mat waaye wax kese bu àndul ak jëf aywa du dem fenn kon yàlla jëf yu ba wax ju baax ji day yëg dem ca sunu borom waaye la koy yëkkati nag mooy jëf ju rafet jëm naka noonu wax kese ju àndul ak jëf amul njëriñ maanaam li ngay wax la koy dëggal mooy da nga koy jëf wala si ne ñi nga xam ne yamkuruuna dañuy fexe as-sayyi'aati pexe yu ban lahum ñeel na leen asaabun bugal shadiidun bay aji tar yàlla ne ñi nga xam ne fu ñu toll ay pexe yu bon la ñuy nas nee na mbugal mu métti mu ngi leen di xaar wa makru ulaa'ika pexeem ñooñu woo moom yëbbooru day alk maanaam seen pexe yooyu day nax saay du sotti wallaahu yàlla xalaqakum moo leen sàkk min turaabin ci suuf mu namm ci sunu maam aadama su ma topp mu sàkk leen yéen min nutfatin ci toqante lu ma ni mu namm ca kudul maam aadama ak xawaa su ma jaxal naa ko topp ñu def leen aswaajan ngeen nekk di peer góor ak jigéen wa ma tahmilu du hëmb min unsan benn jigéen wala tadaxo du sippi mbéemut ma ilaa bi ilmi lu dul nekk na ca xam-xamu sunu borom képp ku ëmb sunu borom yëg na ku am doom sunu borom yëg na boo awortee sunu borom yëg na wa maa yu'ammaru defu dundal min mu'ammarin kuñ dundal wala desu guddal ab dund min mu'ammarin kuñ dundal ab dundam wala yunqasu defu wàññi min umrihi dundam ilaa fi kitaabin lu dul nekk na ci téere muy lawhul mahfuus inna saalika na ko loolu yasiirun aji yomb la alallaahi ci yàlla ba tey uuti nañ ci aaya boobu wa maa yu'ammaru min mu'ammarin wala yunqasu min umrihi ilaa fi kitaabin mubiin liñ namm ci dund bu wàññeeku ak dund bu yokku mooy li nga weesu maanaam bépp fan boo dund rek jàppal ne lu wàññeeku la ci sa dund bi parce que buñ noonu juróom-ñetti fukki at ngay dund nga dund ñaari fan xamal ne la la dese matatul juróom-ñetti fukki at ndax ñaari fan wàññeeku na ci soo dundee xat léegi na la óor ne juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent nga dese kon chaque jour bu jàll wàññi na sa dund bi ñu ne loolu lañ jublu ci wàññi gi lañ jublu ci yokk bi mooy li ci sa kanam nga xam ne moom dundagula ko loolu mooy li yokk li wàññeeku mooy li nga romb am na ñu déggee noonu bu boobaa da ngay gis ne kenn nit ki la bu fekkee nag dañoo wax ne kuñ dundal ab fanam te mooy wama yu'ammaru min mu'ammarin wala yunqasu min umrihi demir boobu ci min umrihi kon keneen kuñ wàññi ab dundam parce que kenn nit dundam mënta yokk ba noppi wàññi kon kii dañuy guddal aw fanam kële ñu gàttal aw fanam bu ko defee ne façon waxin boobu moom la arab yi tuddee maanaam benn qaahida la bu ñuy wax ci naxu mooy dirhamun wa nisfuhu maanaam lii dirhamun wa nisfuhu xam naa dërëm ak genn wàllam déedéet mënul nekk wala diw jox naa ko dërëm ak genn wàllam ba tey mënul nekk parce que dërëm bi nga joxe genn wàllam mënoo ko joxaat parce que déjà jox nga ko dërëm ba noppi kon lan lañ bëgg a wax jox naa ko dërëm ak genn wàllu beneen dërëm mooy a'taytuhu dirhaman wa nisfa dirhamin aaxar kon bu yàlla ne kuñ gundal ab dundam mooy wa maa yu'ammaru min mu'ammarin mu ne wala yunqasu min umrihi nga jël demir boobu nga delloo ko ci min mu'ammarin mooy li ma njëkkoon wax déedéet min umrihi mu ngi mel ne nga ne keneen kuñ gàttal aw fanam mu def kon ñaari nit lay doon koo xam ne sa fan yàlla du ko guddal ak koo xam ne sa fan yàlla du ko gàttal lii bu mu ci mën a am ilaa fi kitaabin mubiin da nga gis koo xam ne day judd ba lañ ko ngénte mu def nga gis koo xam ne day am 100 ans nekk fi rek yàlla ne yaar yooyu yëpp bu mu ci mën a doon rek xamal ne mu ca lawhul mahfuus aywa ba tey li ñuy wax ne
nangam boo ko defee day yokk fan mu ngi mel ni ñu ne saraxe day yokk fan jokk ak bokk day yokk fan ak li ñu wax ne fan wi dañ ko limité ab gàpp la boo xam ne doo ko weesu doo ko manqué nooy boole xante ñaari wax yooyu parce que xam na ay jëf yoo xam ne day yokk fan neen boo ko defee sa fan day yokk waaw te ñu ne sa fan wi dañ ko limité du yokk lu wàññi kon dafa mel ni ñaari wax yi dañoo weddi wante nan la ñu déggee loolu ci lawhul mahfuus yàlla buy bind terme yi nit ki fi yi mu fi war a jógee mooy gàpp bi mu fi war a jógee daf naan diw day dund juróom ñett fukki at bu defee nangam bu jokkee bokk naka lañ koy tuddee bu fekkee jokk na ak bokk wala saraxe na day dund juróom ñett fukki at su fekkee defut ko juróom ñaar fukk lay dund yaa ngi dégg wax diw dana dund 80 ans mais bu fekkee def na nangam ak nangam bu ko deful nag mu wàññi ne juróom-ñaar fukki at lay dund ci biir téere bi ci biir lawhul mahfuus mu demaat ba ci kanam mu ne diw moomu dana saraxe dana yokk ak bokk kon loo ci déggee dana dund juróom-ñetti fukki fan yow mi liir lim njëkk a wax noonu te gisula bële yow da ngay jàpp ne diw juróom-ñaar fukk lay dund fekk moom bind na ne dana dund dana def nangam ca kanam bu ko defee rek da ngay gis ne day dund juróom-ñetti fukki fan loolu lañ namm ci fan wi day yokk bu ko defee nag dafa am boo xam ne malaaka yi ñoom mën nañ koo liir gis ko mais am na boo xam ne duñ ca teg bët mooy yamhullaahu maa yashaa wa yusbit wa indahu umul kitab maanaam umul kitab yàllaa ko yore muy registre bu mag bi yàllaa ko yore lu ko neex mu saxal lu ko neex mu dindi waaw kon nu ngay déggee fan wu yokk ak fan wu bañ a yokk waaye nekkul ne dafa weddi wante liñ ne fan wi dañ ko fixé day am ay conditions waaw wa alaa kulli xaalin koo xam ne sa fan dafa gudd yàlla def na ko ci téere ba koo xam ne sa fan dafa gàtt yàlla def na ko ci téere ba te mooy lawhul mahfuus li mu ne yàlla moo leen bind ci suuf après mu bind leen ci toqante la ma nii nooy déggee loolu encore bu ne moo leen bind ci suuf mu ngi ci namu sunu maam aadama bu ne ci toqante la ma nii mu ngi ci namu kudul maam aadama ak awa yow jurante ci leen jaaree ba ñëw li ñu déggee ci aay yooyu mooy sunu borom daf ñooy moytuloo topp bànneex ak topp seytaane ndax loolu li muy jural jaam bi mooy dafay mujj bépp jëf bu ñaaw day mujj rafet ci moom tey bis boo jàppee ne li may def lu rafet la doo ba ndax da nga jàpp ne li nga nekk dafa baax ku la ca bëggoon a génnee sax da ngay bañ waaye bis boo demee ba yëg ne li ma nekk baaxul loolu séqi nga benn jéego pour ba ko parce que xam nga ne da nga cee nekk rek mais baaxul amaana bis da nga wàññeeku waaye fekk yaa ngi jàpp ne dafa baax doo ci génn seytaane nag foofu lay jaar danañ dégg ci aaya bi ne suuf su wowoon wala suuf su bekkooroon yàlla dundal ko jaaree ko ci taw loolu yàlla daf ciy tegtaloo di wane ne dekki am na kon ndax lu wow la nga génne ci lu tooy loolu dafa nekk benn dëlli benn tegtal bu ci xel buy wane ne dekki lu mën a nekk la danañ dégg ci aaya bi ne tiraanga yàlla ko yor boo ko soxlaa demal nga ñaani ko te yoon wi gën a gaaw pour nga ñaan yàlla tiraanga du tàllal ko loxo waaye da ngay njëkkee ci def lim la digal ba noppi bàyyi lim la tere loolu dana tax boo ko dékkee loxo mu jox la waaw sunu benn baay da daan wax ne gàtt xel
munul weesu ki nga xam ne moo la yor ci kër gi gàddu sa añ sa reer sa ndékki jox la néeg ba noppi sant la nga bañ gàttu xel munul weesu loolu waaw ki nga héberger sa kër jox ko néeg loose ko gàddu ko añ ak reer ak ndékke xëy na ko demal ca boutique ba nga jëndal ma mburu mu lànk te bu mburu ma ñëwoon ci lay ndékki gàttu xel munul weesu loolu yàlla yoral lépp sunu lépp moo ko yor ba noppi ëlbati ko sant ñu lànk ba noppi dégg ko loxo ñun di ko ñëw waaw du sotti waaw kon yoon bi gën a gaaw mooy defal lim la digal bàyyi lim la tere dana dégg ci aay bi xam-xam sunu borom bi nga xam ne mu ngi feeñ ci bind gi mu bind mbindee fi ak toppatoo gi mu leen di toppatoo nga xam ne dara ko ci ump dañ dégg ci aay bi yàlla di saxal tekki di saxal pay wane ne lépp a ngi ca lawhul mahfuz wa ma yastawi du yemoo albahraani ñaari géej yi nga ne ko ban ak ban mu ne xaasaa géej gi xasbun aji neex la furaatun aji mbengutu la mooy ndox mu neex bay tem-temi saaiqun aji yomb la sharaabuhu naan ko boo koy naan sax buy jaat sa purox gi da ngay yëg ndox mi ni mu neexee da ngay yëgit ndox mi di mu oyofee ci biir wa xaasaa géej gi moom milhun aji xoromu la ujaajun xatt dafa saf xorom xatt waaye kon ñaari géej yooyu mënuñoo tolloo kon nit ku baax ak nit ku bon wala jullit ak ku dul jullit duñu tolloo te wa taakuluna da ngeen lekk min kullin ci képp la man yàpp tëriyan bay aji tooy mu jublu ci jën te ci ñaari géej benn bu nekk yéen a ngi napp yéen a ngi ci napp jën wa tastaxrijuuna ngeen di génnee hilyatan takkaay talbasuunaha boobu da ngeen ko sol mooy li ñu tuddee luulu ak marjaan perle ci ñaari géej yépp yéen a ngi ciy génnee ay takkaay wa taraa nga gis alfulka gaal yi mawaaxira ñu di way xotti fii ci géej gi nga gis gaal yi ak bato yi di jaar ci biir géej gi li tabu taqoo ngir ngeen sàkku min fadlihi ci ngëneelam wala xàllakum ndax yeneen tashkuruuna ngeen sant waaw bu ko defee gaal yooyu mën nañu sof bagage bu baree baree bëri bu nekk seen njëriñ yéen waaw boo xoolee ci aaya bi yàlla def na li tabu taqoo min fadlihi waxut wa li tashkuru dafa lañ ko atif mu ne wala xalakum tashkuruna mu bàyyi fa sax waxin bi mu doon waxee li tabu taqoo képp koo xam ne da nga dugg gaal jëm géej da nga xamam doo xam loola ne ci sa xel da nga am jën yoo napp wala doo ko am ba nga déparé rek yaa ngi sàkku ci waaye sant moom mën na xam mën na bañ a am nit ki mën naa liggéey yàlla xiwal ko mu xam sant mën na liggéey yàlla xiwal ko mu bañ a sant moo tax mu ne wala allakum tashkuruna maanaam cant gi dafa nekk loo xam ne moom dafa am mais sàkku gi moom lu am la kon li tapp taqu min fadli mais wala allakum tashkuruna yoolu ju mooy dugal moom yàlla allay la lennat ci guddi gi du guddi gi lépp fi nahaari mu dugal ko ci lennat ci bëccëg bi wa yoolu ju mu dugal annahaara lennat ci bëccëg bi fi layli mu dugal ko ci lennat ci guddi gi maanaam dafa am ci bëccëg ak guddi maanaam fi jant bi di soyee ak fi bët di setee daf ci am partie boo xam ne day alterner diggante bëccëg ak guddi léeg-léeg mu bokk ci guddi gi léeg-léeg mu bokk ci bëccëg bi joxe naa ko exemple keroog ma ne jamono bii ñu toll boo xoolee bi weeru koor bi di teru heure bi ñu doon dagg day toxu waaw ban heure lañ doon dagg bi weeru koor bi di commencé ku ko ci jàpp ah et demi waaw et demi léegi ban heure la ñuy dagg ci 34 35 kon da ngay gis ne et demi la jant bi doon sox mais léegi da ngay dem ba 35 kon 5 minutes yooyu bi ñuy commencé koor ci guddi gi la bokkoon mais léegi dugg si na ci bëccëg bi balaa weeru koor wi dee day yokkooti kon am na partie boo xam ne day alterner diggante guddi ak bëccëg léeg-léeg mu bokk ci guddi gi léeg-léeg mu bokk ci bëccëg bi naka noonu boo xëyee ci suba teel gi noonu la heure bi ñu doon julli fajar
da ngay dem ba mu yàgg nga gis ne day toxalu mu ëllëg lii ci bëccëg bi la woon mais dafay mujj dugg ci guddi gi ñu dem jamono boo xam ne da nga naan lii ci bëccëg bi la woon ci guddi gi loon léeg-léeg mu mujj bokk ci bëccëg bi mu ngi war a toll ci ñaar fukki degré ak ñaar ak genn wàll is naa ni waa asirina darajatan wa nisfu ci ngoon gi ak ci suba gi loolu la yàlla di junj ci aaya bi moo tax doo wax ne yàlla dafay dugal guddi gi ci bëccëg bi ne guddi gi lépp du dugg ci bëccëg bi bëccëg bi lépp du dugg ci guddi gi kon dafa am une partie ci guddi gi buy dugg ci bëccëg bi léeg-léeg mu am une partie ci bëccëg bi buy dugg ci guddi gi loolu mooy wax ci wa saqara tàggat na moom yàlla ashamsa jant bi wal qamara ak weer wi kulun képp ci jant bi weer wi yajri mu ngi daw li ajalin ba ci gàpp musamman bërëb buñ tudd gis nga yàlla ba mu bindee jant bi la ko tàggat ba suñ jonni tey ji jant baa ngee daw ci benn orbite boo xam ne du ko wàcce naka noonu weer wi encore mu ngi daw ci benn orbite boo xam ne du ko wàcc weer wi mu ngi daw ci ay manazil wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal urjunil qadim danañ ko jàng ci suratu Yaasin aywa bu dee jant bi mu ngeen daw ci ay buruj wa sama isaatil buruji wal yawmil maw'ud buruj yi nekk fukk ak ñaar manaasil yi nekk ñaar fukk ak juróom-ñett waaw kii di daw fee kii di daw fee li weer wi daw ci benn weer jant baa ngi koy daw ci xat weer jant bi bu amee benn tournée benn rond bi bu ko dawee benn yoon weer wi moom daw na ko fukki yoon ak ñaar kon weer wi dana daw jant bi waat del ko dawaat ba mu yoon fukki yoon ak ñaar jant bi moom doo ko yëg si waat kon mën nga wax ne weer wi moo gën a gaaw jant bi waaw kon yàlla daf leen tàggal ñoom ñaar kenn ku ne yaa ngee daw ba ci ab gàpp boo xam ne daf la tudd gàpp boobu buñ ci àggee jant bi dana taxaw weer wi dana taxaw te mooy bis penc mais fekk àggut foofu jant bi du taxaw weer wi du taxaw saalikum kooku le seen mooy ki def loolu allah mooy yàlla rabbukum mooy seen borom lëxoo ñel na ko almulku nguur waaw nguur dëggintaan buñ koy wax yàllaa ko yor waaw ñeneen ñi ci des copie lañ yor waaye originalu nguur moom yàlla ko téye waaw wala si na ñi nga xam ne tad'una yéen a ngi leen di jaamu min doonihi wala si yàlla maa yamlikuuna duñu moom min xitmiirin xollitu tàndarma xitmiir mooy boo xoolee tàndarma bi am na benn der bu oyof bu muur noyau bi am na der bu oyof bu weer bu koy muur der bu oyof boobu moo tudd xitmiir waaw mooy xitmiir mais boo xoolee xooxu tàndarma bi mooy noyau boobu am na benn xóot-xóot buy nekk ci digg bi xóot-xóot boobu am na benn buum bu sew bu ciy nekk buum bu sew boobu la ñu tuddee fëtiil pax moomu moom la ñu tuddee maanaam ci cat bi boo ko xoolee am na benn pax mu sew mu ciy nekk pax moomu la ñu tuddee naqiir kon dafa am naqiir ak xitmiir ak fatiil yëpp alquran tudd na leen fii nag xitmiir la wax lu toll ni xoolitu tàndarma bu oyof boobu nee na amuñ ko waaw kooku kon boo ko jaamoo ban njëriñ la lay amal in tad'uuhum bu ngeen leen wooxoon laa yasma'u duñ dégg du'aakum seen woote bi te walaw sami'u ci nattale buñ ko déggoo nit mastajaabu duñ wuyu lakum ñaxal leen boo ko wooxee du la dégg te ci nattale bu la déggoon du la wuyu aywa wa yawmal qiyaamati bis penci yakfuruuna danañ weddi bi shirkikum seen ak bokkaale jaamu gi ngeen leen jaam bu ëllëgee yawmal qiyaama ñoom danañ ko weddi ba set wecc ne jaamu leen ñu mën la ñu tuddee kaaf sax gi kaaf ñaari kaaf yi toppante wala yunabbi'uka du la xamal mukk mislu xabiir ku mel ni ku xam aywa te xabiir mooy yàlla maanaam mooy li may wax ne bis pénc bàmmeel aljana safara ya fay xew lu la ci waay wax te jëlewut ko ci alquran jëlewut ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wàccee ko ay wax xamu ca dara ndax kenn demul ñëw aller sans retour la kenn demul ñëw ba ñëw di nettali kon lam lay wax foofa fan la ko jëlee kana ko mën a jox information foofa information bu wér ku dul yàlla du yonent bi kon wala yunabbi'uka kenn du la xamal mukk lay xew foofa mislu xabiirin ku mel ni yàlla information bu mu la fa jox rek jël wér na
moo tax li ñu jàng ci alquran yàlla di wax lay xew bis penc jàppal dafa mel ni film la bu nar a am si yàlla nag di la defal anticiper film boobu tegaguñ ko moo le film bi nii lay demee si noonu la mel moo tax waa ji daan dessiné malaayika defe na dessin yi siwu na lool ci Sénégal waaw dessin malaayika waaw ku def nangam malaaka bu ñëwee mu dessiné porte bi nit ñi daan ko jënd di suyar di wékk ci seen néegi mu def ay bind léeg-léeg mu indi aaya bind fa waaw nooy dessiné malaayika te gisuloo ko xam nga da ngay imaginer rek yow kan moo ne malaayika noonu la mel bu ko defee nag mu def ko malaaka moo xam ne day xam béjjén kan moo ko ne malaaka daa am béjjén façon yu mel noonu waaw parce que jàng nañ ci saar wi yàlla jox na ay qualification ci malaayika uli ajnihatin masna wa sulaasa wa ruba malaayika am na mbagg loolu alquran moo ko saxal waaye nag béjjén yaa ngi cay def ak façon yu mel noonu defal ko ba ñu gudd kan moo ne malaayika ba ñu gudd nu yoon na la yore da nga koo gis ci alquran wala yonent bi la ko wax donc da ngay imaginer rek di dessin danañu déggee ci aaya bi yàlla di saxal li ñu tuddee tawhidu rububiyya te mooy wéetal yàlla ci ay jëfam loolu ñu tuddee tawhidu rububiyya am na ay jëf yoo xam ne yàlla képp a ko man keneen manu ko jëf yooyu nag da nga koy nangul yàlla ne moom kenn ko man joxe war sa yàlla rek a koy def xañe war sa yàlla rek a koy def kon nangul ko bul dëkk sa loxo mukk di ñaan war sa kudut yàlla bu la neexee na nga ne ko ñaanal ma mu dem ñaani bu xamee nga xam ne am na boo amul nga xam ne amul daroon ñaani waaw benn sëriñ boo ko ne ñaanal ma daf naan wax ne mbaa xam nga li nga wax nga ne mu ne mbaa xam nga li nga wax da nga ne ma ñaanal la de damay ñaani de moomu ma ko de su ma amee nga xam ne dama doon ñaan may nañ ma su ma amul nga xam ne dama doon ñaan mayuñ ma waaw waaye ñaanal ma nga ne fay ma ñaanal ma nga ne ko fay ma waaw boo demee ñaani mayuñ la waaw nooy def xaalis jàmbur bu ko defee tawhidu rububiyya boo ko nangoo dafa war a jur tawhidul uluhiyya lan mooy tawhidul uluhiyya mooy wéetal yàlla ci jëfi jaam bi yaar yu bokk la wéetal yàlla ci jëfi yàlla ak wéetal yàlla ci jëfi jaam bi dafa am jëf yoo xam ne jaam a koy def yàlla du ko def jaam bi it bu demee bay ko def yàlla la koy defal keneen ku mu ko defal ku dul yàlla rek wàcc na yoon moo tax gis nga jaamu yàlla rek les jaamu keneen ku dul yàlla deesu la jaamu waaw yàlla du jaamu dañ koy jaamu nit kenn du ko jaamu day jaamu loolu may wax ci kon tawhidul rububiyya boo ko nangoo rek war na la jural nga nangu tawhidul uluhiyya dana dégg ci aaya bi yàlla di leeral kattanam ak xam-xamam ak xereñam danañ ko dégg ci aaya bi danañ dégg ci aaya bi yàlla di saxal pas-pasu dekki ak pas-pasu pay ndax tudd gi muy tudd yawmal qiyam danañ dégg ci aaya bi ñeneen ñi nga xam ne dañ leen di jaamu te nekkuñ yàlla bu ëllëgee lott gi ñuy lott pour jëriñ ña leen doon jaamu danañ déggee ci aaya bi yàlla di saxal ay melokaanam lu mel ni mulku muy nguur lu mel ni xudratu muy kàttan lu mel ni ilmu muy xam lu mel ni xibratu ba tey muy xam inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran